xam nga ni kii Ndiaye Massiré bii sorte bu orange bii ah barki rasul oh yow yaa Ndiaye mosuma gis koo bëgg waaye tey bëgg nga waaw nit ñi di wër naan amoo gel barki rasul ay ñoo xamuñu gel xamuñu ay waay li ma xam de ay waay su ko ñëpp xamoon ay waay ndam dikk na de ndam dikk na ay waay kuubal dala ne waay ay waay yàgg naa bëgg lii Salim ay waay xam nga ni am naa nag lu ma xam am na nag réponse yoo xamante ne mi ngi lay xaar kaay ñu liberté provisoire bi ay question lay xaar dama ni Ndiaye xarit bu la bàyyi xarit gi taxaw waaw déedéet xarit bu la bàyyi xarit gi taxaw nit ku la bàyyi nit a gi taxaw waaw moom depuis coow la ba tey ndeysaan waxu ci ngaa fi yàpp dana fa mais yow dafa maa rus taxaw na sànq ci biir na taxaw na sànq dama Ndiaye Massiré moom dama ñaan bu wax xam nga ni ko xam boo ko ñaanee mel bu la ñaanee ko mais tey dama gis vidéo yi jaay dina xas rek tey loolu waaw man nañu wax leen sax loolu Sénégal moom dañuy gis benn problème ne ku ne dugg ci problème am na benn comédien nag bu la taat teesate man comédien moom du ma ko toon xam nga du ma ko toon parce que moom naa dafa rata vie moom rata sa vie weesul yow nga doon dem Europe jamono ji moo too dem fenn nga toog ci dëkk bi nekk manquant nekk pourquoi sa tekk dafa gàtt comédien bi dafa gàtt wala dafa njool du ma doon benn dof du ma tudd du ma wax mais dof la daal bu nekk ci dëkk bi di dof comédien bi dafa gàtt wala dafa njool dof bu nekk ci réew mi la lu xew ma dugg ci dugal ci làmmiñam xaritu waykat la moo waxaat moo xam xaw ma liggéeyante ma ko ban xaritu waykat la man daal maa ngi ci dëkk bi en tout cas sama jabar nee na bu lu waxaat du ma ŋaar pare naa ci wax damay sot damay fat instant coow li pare naa ci du ma ci waxaat damay fat sot duñ lu ma fekk te bu ma fattee boo fattee maa de jàmm salaam ma kon na jaay sama poste de téléphone en gros dem jaay ko parce que daan lu may wàcc ci dëkk bi loo xam ne lu garaaw lu rëy la dama bëgg Sénégalais xaar loolu parce que daan lu may wàcc lu garaaw lu rëy loo xam ne boo ko waajee moo ko defee Sénégal ne xam ne Ndiaye Massiré mii kat ñëw na te egsi na waaw kañ ngay sangu piscine damay sumee ko sangu léegi nañ leen sangu piscine Salim boo nekkee ci àdduna bu nekkee da nga bëgg a dem lu waay wax nga gerte for xeer ku la sànni nga for xeer gerte sànni ko doo dem fi nga bëgg a yegg doo fa yegg dama ni donc nga nit ñi bàyyi seen yi ñu nekkee nit ñi dañu bëgg a nekk ci jàmm nit ñi dañu bëgg a xàppi dañ dund àjjana dañu xàppi daal te gis nga nit bu lay dàqi mënu laa jot waaw lu mu for la koy sànni sama jabar ji wax na loolu sama jabar xam nga kii Sénégal pour mu leer bàyyi nit ñi nekk ci jàmm xam nga kii dama ko rus comme dugg na ci biir mu ñaam ne ma Ndiaye Massiré wax ci maa bëgg nga bu ci waxaat bàkki sëñ Babacar dama ci waxaat sëñ Babacar la naa bëgg bàkki xaalis ma bàyyi na mu sedd bàyyi non parce que kii déglu ma ne parce que kii bu demee ba ñaan ma rek sës na parce que kii mosuma coow ba mu woo ma ne ma baal nga ñëpp du question baal naa ñëpp sama jabar ji moom ma ñaan man ku doon dama delloo avance te du ma bàyyi mais kii dafa ma ñaan dama Ndiaye Massiré coow laa bëgg nga bàyyi bu waxaat bàkki sëriñ Babacar si bala naa ak xale Ndiaye Massiré bàyyi na lépp mu ne sëriñ déglu ma ne parce que kii bay parce que man kii dama ko bëgg ay waay parce que dafa ma respecté jox ma cër ma bëgg ko ma dama respecté jox ko cër kon du demee ba ñaan ma rek sës na xam nga lu ma ko ñaanoon daf ma koy may kon bu ma ñaan dara dama ko may jox ko cër bu ma jox pare naa ci ba pare du question yëpp la ñuy répondre pare naa ci donc waaw du question yëpp la ñuy répondre kon ñaan nga kon mu bàyyi affaire bi mu sedd am na ñoom te ne moom warul ñooñu moom warul wax ñooñu di wax waaw parce que nawloo ma ne du ma ñoom bokkuñu gannaaw am na ñoom te ne mooy loolu suñu gannaaw benn nit ku nekk am nga ñoo xam ne war nga leen tontu dëgg la waroo leen tontu man bu dee ñaan waaju la am naa ko bu dee ñaanu famille am naa ko kon man dama wax ko amul ñaan waaju parce que ñàkk ñaan waaju weesu yow nga doon dem ci yoon dem ba egg sa yoon ba yàlla suñu borom wàññiwaat la nga perte ñàkk vie amatoo visa amatoo bii amatoo dara nga nekk dof ci dëkk bi ñëpp nga la manqué kenn jàppee la nit nga wër di ñaanaat kooku dama ko tontu wax ji kulus naa ci pare naa ci dof bu génne doon wax sama am dëmal si dof bu góor bu doon ñaaw sama am dëmal si du ma ko tontu nawloo ma ko pare naa ci wax ji kulus damay sangu sama géej lekk naan maa waa ñibbi sama kër tëdd nelaw noppal jeex nañ leen sangu piscine nañ leen sangu piscine enfin nañ leen sangu piscine doon ba yaa ci affaire bi ñoom daan doon laaj sama jabar ay na daal ba dégg ndigal
an Nogay Kara déggante ngeen. déggante nañ Nogay Kara déggante ko mais nañ déggante. ah Nogay Kara dañ ko kidnappé fi mu nekk nii woon. waaw yàlla fi mu jugee. yàlla na yàlla suñu borom bañ leen faa delloowaat. ñi fa nekk tam yàlla suñu borom bi génne leen ci barke Seydina moom. polémique commencé naa am de. parce que métti na naa la foofu moom métti na parce que ñu dem ba seetlu leen ba gis leen. xam na ne foofu métti na yàlla bu fa kenn delloot yàlla bu fa kenn demat sax laa ñi fa nekk yàlla suñu borom bi génnee ci barke Seydina moom yàlla mën na ko am na ko yàlla suñu borom bi def Sénégal yàlla fi yàlla def jàmm yàlla def fi xéewal yàlla def fi jàmm def fi lépp ci barke Salaam Fatiha. ah kii. Linguère Sadio sa xarit. waaw Linguère Sadio ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk moom tamit mu génn fa parce que nit ku baax la. vendredi lay taxaw. borom xol bu rafet la. ku baax ku la bëgg la waaw parce que xamuma dara parce que maa ngi Mbuur woote naa laajte naa def naa li may ba pare ma ne naa fa dem naa ko seeti moom tamit sama doom la comme sama njaboot comme ma njaboot ñëpp naa dem seeti ko xool ci lu mu nekk. Ndiaye natt yi est-ce que di ko wàññi natt yi non natt yi moom natt yi c'est que natt dafa am natt yi xëy na natt tam yàlla moo koy teg nit yàlla moo teg nit natt mooy mu naan kii fii la war a jàpp dugg kaso parce que kaso moom naa wax kenn bëgg ko kenn yéene ko kenn mais yàlla suñu borom lu bind sa jëf ala kul xaan dalay dal kenn mënu ko dara natt yi ku ne mën na koo yor te doo ci am ba nga ko yor ba pare te doo ci am problème parce que yàlla suñu borom la mooy jàppale nit mooy dimbali nit fii kenn mënul kenn amul mais yàlla mooy xool koo neex mu dimbali la du rek yàlla nañu yàlla musal rek noonu ko ci li nga xam ne mooy ay kaso ay coow ay problème parce que Sénégal moom jàmm lañ xam te jàmm moo fi xaj du rek ñun ñëpp jàmm lañ yéeneen te jàmm lañu kii ñun ñëpp nañ yàlla nañu yàlla am defal da jàmm ñun ñëpp ci wàllu Seydina am waaw su leen weesoo caleçon bi ku ko moom Boy ko moom boy ay téléphone ba yàq ak gaay ay jàll bu mën nga xam naa mi ngi ñëw yow moom xam naa ne soo tontoo ñi dañuy bërëgu ñi sëñ kii yeew na dawa dara sëñ kii yeew na du ma ànd ak ku ragal waaw du ma topp ku ragal lijjantuma gaynde bu ma gaynde bu man sama gaynde bopp laa lijjanti vraiment mën naa gaynde laa en tout cas man sama gaynde moo raw bu États-Unis raw bu France raw bu Espagne moo raw guerre bi ci àdduna bi yëpp man sama gaynde bu ñëwee àdduna day tukki ndax gaynde bi mu ñëwee moo ko rek danaan bëñ dina pum de bëñ la de bëñ sama gaynde gën a gën da ngay foo rek da ngay foo rek ñu dem dégg ñu ne waaw moo ma jaaxal de dañuy sot di am di lekk di daan suñu sot dañ ko sot jàmm jeex ci jàmm monsieur sot dañuy wax une semaine dañ sot dañ ko sot ci jàmm jeex ci jàmm sax sot ko ci mu ci bëggee suñu xol di neex ñu kontaan di lekk di naan di maase du waa dara xew mer bu nga ko tàmpi ku mer am na ñuy bëgg wuy ma gaynde gu mën nga dégg naa am na ñoo xam ne ku la bañ xam ne ku la bëgg mbay am na ñoo xam ne nee nañuy sottiwaat waaw xamal laa bëgg ngeen réglé waaye sotti bëri bokkul am na ñoo xam ne dañuy ñëwaat nee na sottiwaat léegi ñooñu sottiwaat nee nañ bala ñoo sotti bu ñëwee bu laaj ñoo ko fukki oto police bu taxaw na bu ku la xam ne doo gaynde bu ndaw man te doo ragal man ma jël avance wala moo tax ñu lay ji gaynde bu ndaw gaynde bu ndaw moom muus la du gaynde mu xamal la muus ay waay xam nga ni ngay si saa yi nii ak xale lii si saa bokk man ragal ma yow ay ngoy man gaynde laa te digg ñànk tàng bi dégg nga dëkk sos bi xam nga man samay journaliste man bokku la seen journaliste waaw bokkuñu duñu benn bokkuñu wax bokkuñu solin wuy ma tawal bokkuñu solin bokkuñu waxin dëgër nañ ndey fit am nañ ndey fit am nañ ku ñu ngemb waaw kay daani jaxaseen ndey lépp ko la jaxaseen mbay ku dafa ma dig 100 000 francs la benn talen dig ma 100 000 xam nga ko journaliste yi bopp journaliste yi daan nañu wuti fee waaye man non wutuma dara te man ay euro laa joxe ay dollar laa lay joxe ay dollar lay joxe sama journaliste ay dollar dara ñoo may nee ñu naan loolu ku def 100 000 francs la benn donc la ñu gën a xeex tey la 19 ngeen fa la gën ñun ñaar loolu ma dig kon journaliste nga bëri bokk yéen ñaar ay journaliste yéen leader yéen king bi yéen ni naa la mun naa wax doo leen dem fépp yéen du fépp ngeen dem parce que moom li ma gën a ci yéen bëri personnalité bëri valeur yéen du fépp la leen di gis capp noonu yéen da ngeen jëlee ñaar dafa am classe am personnalité yow xam yow ku doon la yow waa Seck yaa vidéo ba dem Aïda Samba la wooyu démb dina xëccoo xale di leen wër autorité ci réew mi tàppo di leen bëgg leen di leen wër yéen ñaar ànd ak Ndiaye Massène moo gën bañ a Ndiaye Massène dégg nga dama Ndiaye Massène ñaaw du ma ragal du ma tàpp
man ko ànd ak man maa ko da ngay jël paper force parce que liggéey nga def travail ne ci réew mi di ko rukkoo wax te doo rukkoo ay wax ndax ñun ñii mun naa wax su dëkk bi leen dëkk am 40 verti zone kenn du fi génne kenn du fi jëlee dëkkuñu fenn dëkkuñu Guinée dëkkuñu Fouta fii leen dëkk fii nga dëkk mi Sénégal am 40 verti zone rouge fii lañ dëkk fii lañ koy liggéeyee fii lañ koy liggéey kon ne fi la koy wàccee fii la ñuy defee lu ñu sopp te kenn mënu ko dara en tout cas duñ tooñ kenn duñ saaga duñ wax loo xam ne climat su dee climat da koy tere wala yoon da koy tere duñ ci dugg sax duñ ci wax parce que dinaa fi dëkk bi yoon moo tënk ñëpp waaye bu doon yoon kenn fii kenn ragalu fi te ku xam Ndiaye Massiré xam ne du tàmpe te yoon na moo ñu tënk bu doon yoon na nga xam ne lépp dëgg da ngeen am sens da ngeen am sens wuy ma te dañ laa toog bu fàttee dañ laa toog dé mbay dañoo am sens dañ laa sot xool ma sol sotoo xool ma sotoo man nekk ñoom téeméeri personne man benn nit maa frontière man dégg nga la Iran ak Iran gënu Israël gënuñu juddu fu ñu dee dañ fay dee waaw gënuñu juddu dégg nga man daaw ma dara daaw dara te sama doole bi ma jaaxal fan li muy sëñ alfan laay jigéen bu sol xaaj nga fan li mu sol waaw dama xool li mu sol jooy nañ dem nga xool li mu sol jooy ba wat nañ dem nga xool li mu sol